bayre la bu am solo boo xam ne képp koo xam ne yor nga place di liggéey te bëgg nit ñi di la dikkal boo ko jëfandikoo incha allah rabbi dañ ci gis lu taw féexe lool. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci site bu mag bii de Ëttub Xam-Xam maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di rafetlu bu baax ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu émission bi nga xam ne laay biir rek moo ko tax a jóg. bu ko defee nag yow mi nga xam ne abonné goo maa ngi lay ñaan nga abonné di like tey partage vidéo yi bu ko defee njariñ loo ci jariñoo sa morom mën koo jariñoo ndax loolu rek mooy suñu yitte. tey nag dinañ indi ab yoon boo xam ne yoon wu am solo la ci ku yor place di liggéey ñu koy wax bayre place ngay xam ne daa bokk lool ci mbir mi ndax boo ubbee bërëb def ca lañ cay def lépp day yoon nga am loo xam ne dina ko bayre boo xam ne dana tax nit ñi jublu la ndax dajee bokk muy ñaan. bayre la bu am solo boo xam ne képp koo xam ne yor nga place di liggéey te bëgg nit ñi di la dikkal boo ko jëfandikoo incha allah rabbi dañ ci gis lu taw féexe lool. lu am solo la ci bayre place yow mi nga xam ne daf laa yittee lool nga bëgg bayre place da ngay bind fii ji de xaa baatu fii ji de xaa ngay bind yaa ngi koy bind 666 waaw 666 nga koy bind. boo paree nga teg ci aaya bii di allahu latifu bi ibaadihi yarsuqu man yashaau wa huwa hayyun asiis moom it nga bind ko 111 nga bind ko 111 nga boole loolu ak xorom ak parfum di ko wis ca place ba. waaw ab bayre la bu am solo boo xam ne képp koo xam ne def nga ko da nga ci gis lu yéeme. waaw nit ñi dinañ la ñëwal ci côté bu ne nit ñi dinañ la ci ñëwale lu am tawfeex la lu tawfeex la loo xam ne képp koo xam ne daal jëfandikoo ko dañ ci gis lu kawe njor ak képp koo xam ne jëfandikoo ko yàlla na ko suñu borom barkeel